sàmm gi. mais ba pare tamit mais xam naa ne du yomb ndax sénégalais moo tàmm dundee exportation. da koo tàmm dundee ba nga xam ne nii boo solee yëre boo xam ne nii Fatick la bawoo sax ñu ne la seer foog nga sol ay marque te suñu coût économie tolluwul foofu. nañu delluwaat cosaan. ay mburubaan am nañ fi cere am na fi ay dexin am na fi ñu génn dëndaal loolu jëfandikoo ko. mais tey jii bu fekkee ne da ngay dem bëgg a jël orange Maroc. wala nga jël mango bi nga xam ne mi ngi jógee Algérie wala banana bi jógee Côte d'Ivoire mais pourtant suñu réew am na ko. nañ delluwaat sa tool ga bu ñu delluwaatee sa tool bi ak sa napp ba amaana xëy na peut-être liñ ciy yokk du bëri dinañ bay dundee ndax suuf bi am na fi te defe naa ne suuf si tamit le sable est fertile suuf si nangu na nañu bay dundee pour mën a wàññi exploitation bi. voilà mu nekk lu am solo en tout cas am na ku ci àddu nag dañuy dem ñu découvrir lundoo xool kan la ba yëkkati kàddu yi nga xam ne wala ñu daal di teewlu kàddu yi nga xam ne moom la ji daal di wax te ñëwaat. parce que lépp lu ñu dundee rek. on n'a pas une production. un pays qui n'a pas de production. mënul wax ni que man am naa souveraineté c'est pas possible. parce que xam nga bu ñuy wax monnaie bu fekkee ni que yow sax li ngay sax xaalis bi nga xam moom ngay jëndee tey commerçant bii dem di jënd ji buy génn. du yóbbu CFA parce que CFA bu xasee génn fii rek ab kayit la amatul njëriñ. CFA bu génnee fii amatul njëriñ. tu es obligé da nga koy changer. ça da ngay def change def ko benn devise soit nga def ko dollar nga def ko euro moom ngay jël yóbbu ko pour mën a jënd ji kon foofu da ngay am déperdition da nga am loo xam da koy perte. boo demaatee ci boobu réew tamit bu fekkee ni que réew moomu da nga koy ñëw jëndee ko en dollar aussi tam cours dollar bi nu mu mën a toll rek moom ngay ànd ak moom. ça bu fekkoon ni que da ngaa jëndee tey ji dollar te exemple nekk ci 640. nga jëndee ko fii Sénégal nga dem yegg dëkk ba nga xam fa ngay jëndee ji boo ñëwee fekk dollar bi baissé kon yow pertaat nga. kon yow xam nga kon yow géré woo. très bien say flux yow géré woo dara ça veut dire que ñun suñu réew yi. xam nga subvention boobu il faut mu continuer parce que bu ñu teggee seen loxo ñoom ci subvention ba day gën a métti ils seront obligés de continuer cette subvention ba nga xamante ni ñoom li nga xam moom lañ bëgg léegi mooy indi production ci réew mi. après ñoom moom la ñuy commencé def. ça veut dire il faut que daa ko ñoom à leur niveau. ñu commencé nag teg nag politique bi nga xamante ni mooy indi production dans secteur d'activité boo jël ça dama ni secteur d'activité boo jël rek dafa am loo xamante ni mooy fa la consommation ba nekk ça da nga naan man sama mbay daf may dundal ba pare jox ma xëy sama élevage daf may dundal jox ma xëy ça veut dire que ñun tey suñu élevage dundalunu joxuñu xëy parce que tey lu toll ni tabaski yow xam nga ni Sénégal depuis ba àdduna ba tey da ngay dem tabaski Sénégal ñëppay jënd xar mais xoolal importation de mouton bi c'est extraordinaire loolu Sénégal waroon na ko dépasser bu yàgg. donc politique boobu noonu nan nga koy mënee mooy da ngay indi rupture boo nee bu déwénee dootuma importer xar ci réew mi 2025 Sénégal dootu importer xar dootu importer nag. c'est possible. mën nga koo def loolu rupture la. su boobaa maintenant tu vas créer maintenant ce qu'on appelle de la production au niveau local su boobaa ñi nga xamante ni ñooy yarkat yi ñi nga xamante ni ñoom c'est des éleveurs. avec l'État avec les opérateurs économiques ak les entrepreneurs. très bien ñoom ñooy jël en charge boobu élevage. yóbbu ko ci système boo xamante ne moo ñuy permettre pour que ñu mën a am lu ñuy wax élevage extensif. nga xamante ne dañu mën a donc di am. voilà mu ngi noonu am na solo kàddu yi mu daal di yëkkati ngir ay leeral waaye beneen aspect mooy fa assemblée nationale la ñu fa yóbbu ngir lan mën a saytu li nga xamante ne moom mooy littoral beeg yëf yi nga xamante ne daal dina ci am lépp mais boobu les signatures am na ci ñenn ca député Baye Moussa dañ ko daal di bañ lañ ci jublu ak lan moo tax ñu bañ ko nag en tout cas ñoom ñoo ko daal di xam ban approche ngay def ci loolu. xëy na du gudd du sori xalifa. forme bi ci kaw dinañ ci wax mais fond bi ci biir ñoom ñoo xam li tax ñu bañ. mais forme bi ci kaw mënees na cay jàppee ni ñi am majorité te tey littoral bi jafe-jafe yi bi mu fi am ñoom ci nguur gi fi nekkoon ci lañ bokkoon pourquoi pas tey amul woon benn rebondissement bu ci amoon wala solution buñ ci uti woon parce que ñi fi nekkoon di combattre littoral bi mosuñu am gain de cause kenn daaw leen xoromal tey dañ ci daan jëlee ay jafe-jafe yu metti loolu da ngay gis ne Xalifa tey bu ñu ñëwee ba ñoom ñu bokk ci parti ba ñu bokkoon nekkoon nguur googu daanu teewul ba tey Assemblée nationale moo am prérogative di contrôler l'action du gouvernement. ñoom am nañ sañ-sañ xëy na seen warteef la di àddu ci doxalin lenn ci gouvernement bi parce que parlementaire bi
xëy na loolu loi permettre na ko. mais nag n'empêche que permettre nañ ko mais damay jàpp ni bu fekkente ne ña fa am majorité la tey am na ci lu bëri ci acte yi nga xam te gouvernement mi ngi koy posé politiquement bu dee moo tax ñuy wax dañoo war a noppi mais bu dee techniquement moo tax ñuy wax dama naan lu tax ñoom technique boobu ñu xam ko xam texte yi maîtriser règlement intérieur yu assemblée la mu leen permettre ak li mu leen permettrewul maîtriser constitution bu Sénégal li mu leen permettre ak li mu leen permettrewul xam seeni prérogative te defuñu ko woon parce que lu tax ci mouvance bi lañ bokkoon ñuy yaataayu mba di def leen nag damay jàpp ni suñu bàyyee ba en ce moment là donte def nañ ko yoon ma leen ko permettre mais nam du safe parce que fañ ko waroon defewuñ ko ba président jël ay dogal kon suñu bëggee imposer wu lenn li wala ñuy jéem a yundulu wala di saytu lenn li donte yoon may la leen ko mais acte bi dama naan politique moo ci saf sàpp boo xamante ni dama naan xëy na saafara taxu leen a jóg mais politique moo leen ci jiital bu nekkee nag dañoo bokk ci majorité député yi nga xam ne dañoo bokk ci nguur gi fi nekkoon. moo tax ma ne la forme bi ci kaw des na ci jàngat mais ca biir fond bi xëy na ñoom ñoo xam li tax. ñu taxawee taxawaay ba ñuy taxaw. voilà justement grand pape comme ni nga ko daal di gisee mu mel ni gis nga assemblée nationale fa ñu daal di amee xëyee en tout cas mu mel ni am na ci ñu nekk ci biir peut-être dañu bëggul mbir ya daal di leer. waaw Mpa Moussa maam Khalifa boo xoolee fan yi passé maa ngi naan le parti au pouvoir ne doit pas être majoritaire à l'Assemblée. Dans ce cas toutes les décisions passent. tey jii am nañu opposition bu nekk am ci majorité bi. et que bu ñu fàtte ne opposition bi ñoom ñoo fi nekkoon. ñi nekk tey opposition ñoom ñoo fi nekkoon au pouvoir te yenn actes yu bëri yu ñuy posé ñoom gisoon nañ ko xamoon nañ njëriñ bi. waaye bëgguñu ko woon def ndax nekkul woon lu leen di arrangé amaana tey parti bi nekk au pouvoir il est minoritaire à l'Assemblée. Est-ce que certaines propositions vont passer. Parce que ñoom aussi par mesure de revanchard wala par mesure de xeex. parti au pouvoir. wala par mesure de jéem a féewal le parti au pouvoir avec sa population mën nañu bañ a voter loi boobu pour gàkkal seeni démarche wala pour yàq seen ay doxin ñoom ñoo xam ne lan moo tax peut-être jéemuñu ko voter mais nañu jéem a fexe ba nguur gi fi nekk nii actuellement nii pour que certaines propositions passent à l'Assemblée il faut que ñu jéem a nekk majoritaire à l'Assemblée. Sinon dina métti trop pour ñu dox. parce que ñoom lu ñu defar ba nas ko ba teg. bu ñu koy boo assemblée opposition bi yàqu ko parce qu'ils sont majoritaires à l'assemblée. voilà am na solo bu baax a baax mel ni Sandiogou Walfadjri moom daal dina ci joxe ay kàddu rek ñu dem jëli kàddu yi nga xam ni Sandiogou daal dina ci wax te ñëwaat. taxawaayu assemblée de ci jamono ji bon lu baax la ni ñu def nii. parce que luy defar ëllëg la parce que day wane ni rek ña daan yàq nga ci biir kon bu ñu bëggee nguur gi ñu fal ñu mën a doxal normalement. yëf yi di dox normalement faaw ñu jox leen majorité rek loolu lay gën a leeral. loolu lay wan Sénégal waaw loolu lay wan sénégalais yi quoi day wan sénégalais yi rek ne assemblée bi moom dañu jóg uniquement. pour bloquer yëf yi te ñi soxla nañ majorité. waaw kon lii day wane rek ne autorités yi moom ñi nga xam ni ñoo leen fal nañu xam ni nañu takk bu baax a baax te préparer élection yu war a ñëw. te tamit doxal ci niñ ca war a doxalee parce que. pareen saa yi ngay dégg ñuy wax ne bul jox nit nguur jox ko majorité assemblée nationale mais loolu peuple bu mature nga koy def quoi ñoo xam ne am nañ maturité bi nga xam ni dañuy xam ne lii kat lu baax la pour yëf yi ñu def ko waaye xam nga tey li waral ni yeggaguñu foofu bu fekkente ni ña nga bëgg ñu lijjanti ko bokk nañ ca la jël yëf yi am nañ ca ay mbir donc duñ ca sawar buñ sañoon yëf yi lëndëm rek waaye yëf yi moom incha allah dana leer que ni mu neex leen nag mu naqar leen defe naa ni nag bañoon a ñaaw ci xare bi moo gën. parce que lii da leen di yàqal ñoom fa ñu jëm rek. waaw tey jii mën nañoo am sañ-sañ parce que yoon a leen ko may. ñu doxalee ni nga xam noonu lañ doxalee ñu ne ok waaye tamit askan wi xool nañ te gis nañ. waaw te xam nañ li leen war. waaw defe naa ni bés bu ñu defaatee ay élection ñii di bloqué ci mbedd ma la ñuy nekk di laaj naan lu assemblée wax. déet waay. waaye dootul nekkati ñoom ñooy taxaw di wax. waaw kon loolu defe naa ni moom sooy moom. sénégalais yi moom pare nañ te pare nañoo accompagner. nguur gi ngir mu réussir li nga xamante ni bii mooy promesse bi mu leen def. d'accord waaw donc lépp lu ko nar a xajamal.
incha allah askan wi moom danañ def lañ war a def. ba loolu du mën a ne. soññe la quoi soññe la parce que fi mu toll nii yii nga xamante ni bii mooy ñoo moo lay wan ne la maîtriser wuñ donte ñoo yor nguur gi mais maîtriser wuñu assemblée bi quoi. waaw te it assemblée bi moom na mu daan doxee rek lay doxee yoonam ci lu baax ci sénégalais yi lu baax ci ñoom la ñuy xool. ok macha allah. voilà mu ngi noonu Sandiogou kàddu ya mu daal di yëkkati Baye Moussa voilà mu mel nañ nga cëppaandawul li nga xam ne mooy émission bi rek waaye du ñu tàggatoo benn yoon te demuñ ci fàttali xaju fi kon bu fekkee yem na rek ñu daal di dem mu fàttali xaju fi te ñëwaat. amoon di pétrole mooy gis nañu pétrole ndax évaluer nañ ko li ñu évaluer ñaata la nu mu toll ndax joxe nañ ko kan lañ ko jox ak ci yan anam lañ ko joxee est-ce que respecté nañu code bi. est-ce que sàmmante nañoo lii intérêt Sénégal balaa ngay xalaat intérêt keneen loolu mooy l'amont du pétrole amont du pétrole boobu nag moom Macky Sall ak ministre am ba fa newoon di Aly Ngouille Ndiaye te tey ñu jox ko intérieur ñu ànd ak rakkam di Aliou Sall ak ñeneen ñoo nga xam ne seeni complice lañu dañ cee def ay njombe yoo xam ne njombe yu ñu mënula bàyyi mu romb la man bind naa ci téere boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko 242 pages mosoo dégg ko weddi wax naa lan la ci def moom Macky Sall lan la ci Aly Ngouille Ndiaye def lan la ci Franck Timis def lan la ci Aliou Sall def lan la ci Amadou Ba def ak keneen ba pare proposer sax des mesures contre ñoom kon loolu lépp nga bëgg tey ñu teg ko fële nga jël suñu pétrole dem jël saay-saay bu mel ni Franck Timis dem jël Ovidiu Tendeur nga xam ne fi mu dëkk sax dañ ko faa condamné actuellement 12 ans de prison ngir corruption dem jël Edi Wang nga xam ne musul gas pétrole fenn nga jël suñu pétrole jox leen ko ñoom ñu wëlbatiku dem jaay ko xaalis bu dul jeex Cosmos ak BP am ci seeni milliards séddoo ko ak Aliou Sall peut-être dem seen yoon ba pare ni loolu kenn dootu ci wax. voilà Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne daal da koy yëkkati ci régime bi fi nekkoon en tout cas ak lépp li nga xam ne jot nañ ko fi def Baye Moussa mel ni dañuy daal di tàggoo rek lan ngay jeexale lii rek misaal la Khalifa ci fàttali xaju fii fàttaliwaat ko askan wi ba mu ko Ousmane Sonko di wax boobu ñëwagul au pouvoir kon nag la lëndëmoon dina leer. te daa tàmbali jaar ci yoonu leer moo taxit faaw am ñu muñ ngir mën a dund loolu. daanaka Khalifa di la santaat bu baax di sant grand Pape Dioum di sant mboolem internet yi ñu doon àndal Khalifa di leen jaajëfal tey wax nañu gën a abonné di partager ngir gën a kattanal MMD Média ngir bàkk bi ñu bokk ñun ak ñoom te mooy ànd ngir dund dëgg. su ko defee rek incha allah di leen jox rendez-vous lundi seen émission mbaa jàmm ngeen fanaan lu may loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di topp programme MMD Média. voilà am na solo kàddu yu Baye Moussa daal di yëkkati mu mel ni grand pape dañ koy jeexale. maam Khalifa ñu ngi lay sant bu baax di sant grand Moussa ci am sama jawrin ñi nga xam ne ñoo bokk Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké di sant suñu ay fidèles auditrices aussi mel ni soxna Oumou Sow ak soxna Dieynaba ci am si stade Marius Ndiaye di gërëm bu baax waa Liberté 5 gi ma jógee mooy waa Liberté 5 yoonu ndam. di sant sama yaay Adama gisee HLM Fass mi nga xam ne moom sama yaay bokk ndey ak baay di sant sama papa Bassirou Dioum mi nga xam ne rakk la sama papa te nekk sa Saint-Louis di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen jox rendez-vous altine ak jàmm incha allah. Moussa Thiam di ko jaajëfal Pape Dioum suñu grand moom it di ko jaajëfal di jaajëfal internet yi nga xam ne yéen a ñu doon bàyyi xel sànq ba léegi kon du ñu wax leen lu dul ngeen topp di wéy suñu ay programme sama business léegi lay doon ànd ko ak yaay Aïcha waaye bu ñu demee ba 17h daañu ci ànd ak yéen ci suñu émission MMD live kon du ñu def leen lu di leen jox dig daje ci kanam ak jàmm incha allah.